Wow, salam alaikum, mangi nuyu sénégalais yep. Dans ben message bom importance bu may lancer candidature présidentielle yi nga xamné ñom ñoo fi jaar néwon dañu bëgg nek président de la République du Sénégal ñu tambalé ko ci président Macky Sall tek ci idrissa sek tek ci ousmane sonko tek ci modou coumba ak isa sall. Alors chaque jour yeen ngi dundal seni famille ci ni ngeen len wara dundale du kenn ci sen njabot kuy genn taxaw ci tali bi wala ci mbedd bi di yuxu pour askan wi wala mu yuxu parce que lekul wala nanul wala fajuul mais bu fekke ne yeen da ngeen gis ne yeen dafa jek ngeen gis artiste ak fumu toll ak niko yalla defare mu nek kuy xalat pour begal ay doomu adama ba yeen da ngeen wara meuna gis sa yu ngeen soxla artiste ngeen jël li nga xamne mom lay dundale njabotam mom lay jël di ci faju di ci sama adunaam ak lepp lu meuna am ci ay responsabilité yeen ngeen jël ko diko utiliser nek li ngeen nek sen dom du taxawalu ci mbedd du yuxu du dem fenn ci mbedd wi artiste bobu di sonu goudi ak beccëk lolou bu fekke am ngeen ci dal xel and ci ak da xel ba tax yeen ba fiñuy wax ak yeen ni demu len sodav fay ko deja li am ci kaw sodav li ngeen def fraude la sodav xeyna mu ngi koy négocier mais artiste yi duñ ko baye mu jall sodav première façon bi ñëk def moy dina la envoyer lettre somme la xamal la nela utiliser nga ay œuvre ay artiste dang ko wara fay nga répondre ko ñu xam né li nga wara fay nga fay ko mais ñu leen di adresser ay lettre di leen ko envoyer tontu wu leen ta xam ngeen ne yeen da ngeen doon woté pour nek njitum rew kuy woté nek njitum rew ya wara jitu ci yoon kenn dula invité ci yoon yow ya wara jitu ci yoon normalement bu ngeen di postuler candidature présidentielle jour bi ngeen def sen déclaration non ngeen waron démé bañu autoriser len sen candidature non ngeen wara démé auprès de la sodav ngeen dem jël khalis fay sodav bala ngeen utiliser bép œuvre bu meuna don ci artiste bi ngeen di jël musicam diko utiliser suñuy woté les premiers pirateurs du pays de ce Sénégal les candidats du présidentiel 2019 sont les premiers et les plus grands pirateurs des arts d'artistes des œuvres d'artistes yeen la pourquoi mu nek yeen parce que yeen bu ngeen bëgge nek président da ngeen di jël œuvre jambouri sans sen autorisation da ngeen di jël œuvre jambouri te jaarale wulen ko ci yoon lol nak dañuy bëgg mu dak dafa wara dak ñong leen di déglu ta du yag dara bu gu fekke ne mënu leen ñoo fay suñu xaaliss danañ ko genn aduna bi gis ko te nañ attirer opinion internationale yeen ni nak mu ngi bëgg ñaaw bu ngeen démé ba falu rek sanni artiste comme ay chiffon ci Allah xaj ba lol du yoon fay leen sodav mu fay ay artistam ku nekk continuer li nga wara def suba bo soxla artiste mu débal la artiste bu bëggé avancer mu ñëw ci yow né li wala lé wala lé xol yi ñu am ba tok fay lu leen ñu dërëm ñu dugg studio fay suñuy son jouer ko ñaanu ñu leen xaaliss mo suñu jé tok kenn ñaan ko xaaliss du kenn ci yeen ku ñu mësa ñaan xaaliss wala ñu leen suñu dépense kër matul wala dañoo fébar mënu ñu faju ngeen yoré suñuy œuvre tourner ci sen Sénégal def ci sen campagne def lu leen neex après tay ngeen bëgg tankam lu lolu fay len ñu suñu xaaliss ñun ci lañuy dundal suñu doom ndax suñu doom duñu genn ci mbedd bi comme seeni doom yeen ak leen jox ñu lek ñoo ngi naan nek de très bonne condition ñun loolu lañu bëggal suñu doom loolu moy suma message ak ñi doon def candidature présidentielle muy Macky Sall di Idrissa Seck di Ousmane Sonko di Issa Sall di Modou Coumba fay len artiste yi ngeen doon utiliser seeni œuvre
point nexaluñu len outuñu pour nexal len dañuy liggéey pour dundal suñu njabot point